subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki yi nga xam ni ñooy topp site bi nga xam ne moom mooy Ndiassane TV gannaaw ba ñu sante subhanahu wa taala moom mi nga xam ni mooy jubal ku ko soob di julli ci sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moom mooy sangu-sang yi di ñaan yàlla dolli xéewal ci moom. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baalu xaq di rafetlu seen topp bi nga xam ne moom ngeen topp lii di site bi. mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci seen mawdu bu am solo di Aïdul Adha ngeen fas yéene ci ànd ak seen mbokk Zeynab Ndaw. mbokk yi lii di Aïdul Adha mu nekk ayit bu am solo nekk feet boo xam ni feetu jullit la ndax dama naan jullit ñaari feet yi la am droit feete moom mooy Aïdul Adha wa Aïdul Fitri moom mooy tabaski ak korite ñaari feet yi rek la am droit feete ko ci ni ko yàlla santaane te du ci am bàkkaar. kon Aïdul Adha dafa nekk feet boo xam ni dafa am solo lool ci jullit te itam nekk sunna mu akkada nekk sunna boo xam ni dañ ko feddali nekk tamit sunna suñu maam Ibrahima alayhi salaam ndaxte suñu borom subhanahu wa taala mi ngi koy feddali ci ayat yooyu baada auzu billahi min asheytaani rajim inna aataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar. mbokk yi suñu borom mi ngi wax ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga naan ñun suñu borom boo gisee suñu borom utiliser inna foofu tekkiwul ni yàlla yu bari la déedéet suñu borom dafay def ijlaalan li nafsihi dafay màggal boppam moo tax mu ne ñun yàlla ñoo la dig li nga xam ne moom mooy kawsar. kawsar nag nee nañ dex la goo xam ne mu nga biir aljanna suñu borom moo ko dig sallallahu alayhi wa sallam ne ku ca naan ku nekk dootoo marati ndaxte sallallahu alayhi wa sallam doomam dafa génnoon àddina bisu tabaski ndeysaan mu nekk lu daw yaram yéefari commencé di ko ñaawal suñu borom daal di koy defal ndax sallallahu alayhi wa sallam ku ko laal rek laal nga subhanahu wa taala ne ko ñun yàlla ñoo la dig li nga xam ne moom mooy kawsar baye boo nag na nga julli ngir sa borom te nga locc maanaam na nga rendi sa xar. kon loolu rek day feddal li nga xam ne moom mooy tabaski sunna mu akkada la. kon mbokk yi bala ñuy dugg carrément ci suñu tam dañuy ñëw tuuti rek ci li nga xam ni moom mooy ayyaamu zil xijja moom mooy asara zil xijja fukki fan yi nga xam ni moom mooy fukki fan yi tabaski mooy ayyaam yi nga xam ni ci lañ nekk ci lañ toll. ñëw tuuti ci ay ngëneelam ndax dañoo nekk ci fan yoo xam ni fan yu màgg la nekk ci guddi yoo xam ni itam guddi yu jara bàyyi xel la ndax li nga xam ni moom mooy asara zil xijja suñu borom daf ci waat daf ci giiñ ngir lan wane màggaayam ak wane li nga xam ne moom mooy soloom ndax buur bu toll ni subhanahu wa taala bu demee bay giiñ li muy giiñ war nañ ci bàyyi xel ndax ma nga naan baad auzu billahi min asheytaani rajim wal fajri wala yaalil asri suñu borom subhanahu wa taala mu ne giiñ naa ci fajar giiñ naa tamit ci layaalil asri ba ñu laaji ibnu abbas mu ne huwa asara zil xijja moom mooy li nga xam ne moom mooy fukki fan yi tabaski mooy fan yi nga xam ne ci lañ toll. kon loolu tamit dafay tegtale ñi ngi ci fanu yiw fanu jëf yu baax ndax ki nga xam ne moom mooy jumhurul ulama dañ ci d'accord ñoom ñëpp ci ni layaalil asri moom mooy fukki fanu zil xijja. mu ne bokk na tamit ci bis yi nga xam ne moo gën a màgg ci bisu at yi moom mooy fukki fan yi nga xam ni ci lañ toll ndax sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis mi ngi naan maa min ayaamin amal fihinna ahabu ila allahi min hazihi al ayaam xaala walal jihaad illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi summa lam yarja min zalika bi shay'in. sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi mu ne leen amul benn bis boo xam ni nit ki dina ci def lu baax yàlla kontaan ci wala yàlla gën ci kontaan lu ëpp solo bis yi nga xam ci lañ nekk
moom mooy fukki fan yi nga xam ni moom mooy fukki fan yi tabaski saxaaba yi mel ni dañu waaru saxaaba yi ne sallallahu alayhi wa sallam même jihaad fii sabilillah sax bis yi ñu toll moo ko ëpp solo moo leen waaw walaw jihaad fii sabilillah mu leen xanaa leen na mooy waajoo xam ne dafa génn këram génnaale alalam pour dem jihaad yi wante ndeysaan yàlla dogal na ni delsiwaatul ci këram loolu da lañu xam ni loolu rek foofu la ko ëppee doole mais leneen lu dul loolu jëf ju baax jooy def lu dul ci fan yi amaana yàlla dina ko nangu wante nag nga double ko ci fan yi nga xam ni ci lañu toll da ciy ëppati solo te itam tiyaaba ji daf ciy gën a ëpp solo kon loolu yëpp dafay wane fukki fan yi nga xam ni moom mooy ashara zil xijja beneen bi moom mooy fukki fan yi nga xam ne moom lañ toll ashara zil xijja dafa dajale juróomi ponk islaam yi moom mooy xamsa arkaanul islaam yi nga xam ne juróom lañu fukki fan yi daf ko dajale dañ ko dëxañ ci biir fukki fan yi bi si njëkk moom mooy ci ngay fekk tawxiid boo xam ne tawxiidullah wa tahmid wa takbiraat ndax boo demee ca aadaabu adxiya maanaam aadaabul iidul adxa wala aadaabu salaatul iid suba gi bëgg nañu boo xëyee nga commencé say takbiraat gannaaw ba nga sangoo sa farata ba pare nga commencé di bàkk yàlla jëm fi nga xam ne moom mooy palaasu jullikaay ba bu ko defee yaa ngi naan allahu akbar laa ilaha illallah allahu akbar wallahu akbar walillahi alhamd bu ko defee baat yooyu koñ bi dafa war a riir fa nga nekk koñ ba nga nekk dafa war a riir wuti ji jàkka ja ndeysaan bu ko defee ñu yëg ne ñi ngi ci fukki fan yi nga xam ni fukki fan yu màgg la kon boobu benn la ci ndax suñu borom moo ne waskurullaha fi ayaamin maadudaat na nga tudd say turu borom na nga tudd turu yàlla yi ci bis yi nga xam ne dañoo limu moom mooy rek fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk beneen bi ci topp moom mooy fa fiihaa siyaam fukki fan yi dañ ciy am koor moom mooy sawmu yawmu arafa woor bisu arafa mu nekk ngëneel bu am solo ci ñi nga xam ne nag demuñu màkka ñi nga xam ne ñi ngi fii Sénégal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay bëgg ñu daal dee woor ndax lan ñu jot yiw ga nga xam ni ña nekk màkka taxawaayu arafa dinañ jot yiw googu ndax mi ngi wax ci benn xadis mi ngi naan siyaamu yawmu arafa inni axtasibu ala llahi an yukaffira sannata allati xablahu wa sannata allati baadahu mu ne ki nga xam ne yàlla dogal na mu mën a woor bisu arafa bu ko taxawalee woor bisu arafa jéggal lay doon ci moom yàlla na ko jéggal bàkkaar yi nga xam ni jiital na ko ak bàkkaar yi nga xam ni mi ngi ñëw ci kanam ci nag nga moytu bàkkaar yu mag yi kon loolu itam dafay tegtale doye nga xam ni ak maqaama bi nga xam ni ayyaam yi nga xam ne ci lañ toll am na ko beneen bi moom mooy salawaat julli juróom maanaam daa am julli goo xam ne dafa daje ci iidul adha maanaam ñëpp xam nañu ñaar rakkaay nga xam ne koy julli ci yoor yoor iidul adha kon ñaar rakkaay yooyu dafa nekk rakkaay yu am solo ba tax na sallallahu alayhi wa sallam daan génn xale yi ak jigéen ñi nga xam ne dañoo gis mbaax ne leen pour ñu génn dem teewe julli googu donte setuñu wante dañ ko teewe rek dem fekkee xutba bi kon da ngay gis ni ba tey importance bi nga xam ne moom la ayyaamu zil hijja moom la am beneen bi ci des moom mooy zakat dugg na ci fukki fan yi nu mu ci duggee maanaam xam nga tabaski xaru tabaski dañ ko xaaj ñett bu njëkk bi moom mooy da nga ciy saraxe beneen bi nga jëfandikoo ci beneen bi nga denc kon da ngay gis ni doole yemul te yàlla du ñëpp la jox wërsëg ndeysaan da ngay am sa xar mu baax nga yeew fekk sa dëkkandoo amul sax lu mu jëndee bay kon bu boobaa bàyyi ko xel bis boo rayee nga daal di koy sédd di génn ci li nga xam ne moom mooy sarax beneen bu juróomeel bi moom mooy aj dafa dugg ci fukki fan yi tamit ndax xam nga ñi ngi ci manasikal xaj ci nga xam ne yàlla dogal na ñu dem teewe ji ko ndax aj li nga xam ne moom mooy sallallahu alayhi wa sallam nee na alxajjul mabruur laysa lahu jaza illa al janna mu ne aj boo xam ni suñu borom daf ko nangu amul fay lu dul mu dugal a biir aljanna kon dañuy gis ne fukki fan yooyu fukki fan yu am solo la buñ ko doon lim laatu addu wala tuxsaa kon ñu dugg nag dëgg ci suñu thème li nga xam ni moom la ñu indi ci iidul adha lan mooy sababam ana lan moo ko waral kon iidul adha mënuñu koo wax te jaaruñu ci xissa suñu maam Ibrahima alayhi salaam suñu maam Ibrahima alayhi salaam moom mi nga xam ni ci moom la ñu royee ci moom la ñu jëlee li nga xam moom mooy sunna suñu maam Ibrahima di iidul adha kon suñu maam Ibrahima alayhi salaam
dafa nekkoon koo xam ni dañ naan dafa judduwaale ak tawxiit ndax diiran li mu nekk ci ay waajuram ak ay nitam chaque jour mi ngi leen di jàngal li nga xam ne moom mooy tawxiit chaque jour mi ngi leen di jàngal ci ay waxam li nga xam moom mooy ixlaas ndax kooku nga xam ne moom mooy waajuram bu góor di Azar nga xam ne yàlla dogal na di da daan jaamu ay xërëm yemu ci da daan yat li nga xam ne moom mooy ay xërëm di ko jaay te dafa am bis mu daa dee jox Ibrahima alayhi salaam ay xërëm ne ko pour mu dem jaay ko ci marché te boobu fekk na mu nekk à bas âge mu nekk xale nekk na jeune mais bu mu ko joxee pour mu dem jaayi ji ko sañ ta bañ ndax ndigalu waajur la wante mu demee ba ca marché bi dafa placé bagage am ba mu ko placé mu toog commencé ana kan mooy jënd loo xam ni daf lay lor te du la jëriñ ana kan mooy jënd loo xam ni daf lay lor te du la jëriñ moom noonu la koy jàppee ba ngoon dara du jar client bu ñëw romb ko te xam ngeen ni mbokk yi ku yor sa marchandise da nga koy tagg ngir mu jar mais moom contraire bi la def noonu la ko jàppee ba heure am jot mu daa dee dem ba mu demee dara jarul léegi client yi nga xam dañ daan jënd si ci papaam dañu ñëw di ko kalaameeg papaam ne ko yow de sa doom ji bu la yàggee jaayal di nga lambale ndax daal fii lay toog rek naan kan mooy jënd loo xam ni daf lay lor te du la jëriñ ci noonu nag ci la papa ji mer ci noonu itam ci la Ibrahima daale na man daal gis naa ni fi ma nekk sama nit féeteeru nañu xam naa ni du yàgg ba ñu fekk si ma wala dina metti loolu bala ñu maa fekk si ci li ma nekk ci la fas yéene nag gàddaay génn ci dëkk ba dem wëri kan mooy boroomam ndax ci la Ibrahima nag di waxee naan inni zahibun ila rabbi sa yahdiin rabbi habli min as-saalihiin fa basarnaahu bi ghulaamin halim léegi ci la waxee suñu borom man de maa ngi gàddaay te maa ngi lay ñaan nga boole ma ci ñi nga xam ni ñoom ñooy way rafetal yi ñoom ñooy way tegu ci yoonu siraatul mustaqim ci la ko suñu borom mayee nag doom ju lewet doom jooj nga xam ni moom moo waral tey Aïdul Adha kon daal ci gàttal mbokk yi loolu la ñu indi woon ci li nga xam ni moom mooy ayyaam yi nga xam ni ci lañ nekk incha allah bu ñu ñëwaatee ci suñu yeneen yi jotaay ñu duggee ak yéen ci li nga xam ne tàmbalee nañ ko ci ana lan mooy Aïdul Adha ak aadaab yi nga xam ne moom moo nekk ci li nga xam moom mooy tabaski in uridu ila al islah mastataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullah روحي طموحي ملء رجاء وخوفا فأنت مولاي يا مولاي